nu Géejawaay certainement loolu it dinañ wéy di ko bàyyi xel bu baax a baax léegi Père Lamine ñu ñëw nag ci probable peut-être rencontre bi ñu njort ci diggante Barthélémy Dias maire de Dakar ak Bassirou Diomaye Faye le président de la République parce que dégg naa xaatim na ab bataaxal di sàkku mu recevoir ko pour ñu waxtaanee jafe-jafe yu maire de Dakar dund yow ban jàngat ak ban perception nga ci am. mais du lu bees ci man. parce que defoon na ko ak Macky Sall. loolu sax moo gënoon indi problème. je crois ak Sonko. parce que laa wax bëggu la toowal ak moom bëggu la def ak moom dara finalement moo ñaan ko jàms. non du ci fànn boobu laa jëm sax. waaw fi muy jëm mooy li mu bëggoon a wax. juñu ko te wax de yeggul ci kii Sonko tontu boo xam ne ni moom jëmalewu ko ci baat. je l'ai toujours dit. bu dégloo baatu Sonko dana xam ni Sonko tontuwu ko woon moom dafa yaakaar ni Sonko dafa doon tontu. donc mu nekk felxoo ak réero parce que la mu bëggoon te mag jox ko mooy li mu bëggoon a organiser ci mairie bi. bon ba mu ko organiser am na ci ndam parce que non seulement le chef de l'État dafa ñëw. mais moom dafa bëgg mairie bi am ay bànqaas yoo xam ne fa ñu samp. te ak définition ba mu bëggoon dajalewaat maire yi yëpp nekk seen kéeku yooyu même jusqu'à l'extérieur yooyu yëpp nit ñi xam nañ ko. mais loo gis dafa am bunt am yoon te lañ ciy tere war nga ci déggu ak say ñooñ boo déggook ñoom rek coow du jëpp. bon la même chose je crois que na mu defoon ak Macky loolu la bëgg a def pour déggoo ak le président de la République pour signifier son existence. loolu ba tey buntu lay ubbi. pour que moom mu juboo ak ñoom. parce que bu ci toogoon ba léegi xéewal gi nga xam ne ñi jot nañ ko. duñ ko bàyyi duñ ko fàtte. parce que ñoo bokkoon même combat bi nga xam ne moom lañ doon def. felxoo ak réeroo dama ko yàgg a wax def felxoo ak réeroo moo leen teqale. buñ ko seetee ba dugg ci biir je crois que jàmm rek lay indiwaat. te loolu sax la war a def fexe ba nga xam ne day gisanteeg Diomaye. bu ko defee Sonko dina mën a teew parce que c'est le premier ministre. obligatoirement li dox seen diggante. mën nañ ko mu nekk genre. problème bu doon laver en famille en quelque sorte. ok mais est-ce que jàppaloo ne c'est plutôt l'institution quand je parle d'institution mooy maire de Dakar bi nga xam ne moom la voilà moom la jiite je veux dire oui. mais lépp ci la. waxtaan woowu. mais lépp ci la buntu lay ubbi. donc buntu boobu kay buñ ko fermer nañ jéem a toog ak moom parce que ñoom it soxla nañ maire bi. xam nga soxlante la. weccoog kàddu guy dem la ak di dëkk. donc ci réception ba xëy na peut-être ñaan ñu yàlla mukk réeroo am fa nga xam ni day dellu siwaat ci lu ko féewale woon ak ni digganteem demoo ak Macky d'abord parce que nangul woon Macky gis ko nangul woon aussi Macky woo ko donc ma leen di ñaan ñoom ñaar ñëpp je crois que Diomaye war na élevé wu au plus haut am tuuti grandeur waaw kay waaw mu bàyyi ko mu ñëw pour ñu toog waxtaan parce que réeroo amul ñàkk waxtaan a am ok Sa Wolof lan mooy sa jàngat diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ni ku nekk xam ne lan moo ci xew ba li nga xam ne mooy tasaaroo am ci ñu fal ko maire de Dakar tey peut-être ñu gis benn bataaxal bu ñu ne bëgg na président Bassirou Diomaye Faye recevoir ko pour ñu waxtaanee li nga xam ne moom la jiite ak Dakar ban jàngat nga ñu ci mën a defal. waaw mais yàlla na maire Dakar sàkku gis président de la République mi yeewoo ville de Dakar Plateau. mu neex président Diomaye ak mu naqari ko Barthélémy mooy maire am. oui loolu mooy li nga xam ne moo dëgg mais en tant que ñaari institution yooyu. gisante dara wàññiwu ko. maanaam ñu gisante. mais nag comme ci wàllu politique moom yaakaar naa ne buntu boobu moom tëjoon dina te jàpp ma ne am na sax sens ci président Diomaye wala président Diomaye d'ailleurs moom du seqatut ak Pastef dara xanaa simple militant la war mën a nekk. loolu noonu du ma ko gis comme moom mi ngi à la hauteur loolu déjà rek kii nañu ak yooyu bu bëggoon a taxaw tëjal buntu Barthélémy nag laa képp ku démocratie ñor wala nangam ak nangam boo àndeek Diomaye da nga waroon a wax Diomaye dëgg bu ko bañalee. ne ko nag waroo ko bañal. te noonu la ko war a defale maire yu Sénégal yëpp. te cadre boo xam ne mairie bu ci nekk ci budget Sénégal tey ni mu nekkee 7000 milliards man dama gëm ne 4000 yi normalement bu ñu am na fu ñu doon war a yegg maanaam budget bi 60% de nos budget dafa war a dem ci maanaam maire yi collectivité territoriales yi ci la war a dem nañ koy séddalee kenn ku ci nekk ba pare teg leen bët bu ko defee la ca des sa 40% yi ci des moom la ndoxal bi maanaam tey état bi ak yooyu di doxe nga xam ne day superviser am na xeetu tali yoo xam ne bu route nationale yi nga xam ne yu mag a mag yi soxlawul
tey ñoom ñu koy defar ñu koy laal tey état tey war na mën a noppalu ci loolu pare taxaw di saytu affaire yi. da ngay xool benn société bu mel ni Feera maa ngi koy faral di wax ay jamono yu bari kenn du ma dégg tey li ko Macky Sall di dese mooy dajale leen ñuy bale ak yu demee te loolu du woon njariñam bi ko fi Abdou Diouf di ci jamono Abdou Diouf lañ ko teg mooy fonds d'entretien routier autonome tey foofu tey pour man yu mel noonu mairie bi tey ñoo war a def yooyu loolu lu mu daan def mooy da ngay nekk ba xaaju guddi wala yenn jamono yu mu féexee tali bi tàmbali naa yàqu nga fekk 30 mètres yi ci nekk noonu yim laal concerné nid de pôle pak nga dindi lépp tegaat beneen couche nit ñi dañuy yeewu rek gis ba ay 2008 da ngay gis ne loolu da ngay gis ne day noonu la ñuy defaree. mais est-ce que ak l'acte 3 de la décentralisation également. loolu posé wul trop yenn ci ay maire. waaw loolu parce que dañ ko xalaatu dañ ko defee yëfu politique. même les 19 communes bi ñu koy dagg ci jamonoy Diouf affaire politique la woon maanaam li ñuy wax l'acte 2 affaire politique lañ ko jëlee wuñ ko woon pour gën a mën a defar wala lii wala laa parce que Mamadou Diop moo demoon bay gën a saxi laaf gën a am assise faalewut ministre keneen ak keneen parce que mairie Dakar dafa riche dafa yaatu ñu dagg ko 19 communes loolu yëpp tey politique a taxoon dafa am yoo xam ne buñ koy xalaat waruñ ko xalaat en tant que parce que man Pastef laa yéeg naa ci jal bi maanaam rax ci politique quoi voilà rax ko ci waa taxawu faaw ma rax seen digg comme fii la yem na nangam dama koy tasaarewaat yooyu amul sens benn affaire da nga koy defar pour mu jag rek nga xool ko bu dee da nga koo war a tas ñaar wala ñeent nga defe ko noonu xam ne loolu mooy li war a am mais di ko def pour politicien gis nga li muy jural ñii dañuy nekk ci benn zone boo xam ne dañuy mën seen bopp bay bëgg a dee da ngay xool lu mel ni maire Guédiawaye benn recette mënu ko amul ay usine comme ni ko Pikine amee wala ni ko Yaraax amee wala tey ni Dakar Plateau amee ay société yu dul jeex am ay usine ci biir am ay société maire Mermoz nga mën fa fekk ay kii yu bari damay bañ a tudd loolu Guédiawaye amu ko moo tax kii bi ñu naan tur bi laay fàtte liñ ne xaw ma Ahmed Aïdara ba jógoon di dal ci kawam naan moo jël ndàdde wala affaire yooyu gars yi foog ñu xool loolu foog ñu xoolaat loolu kon dafa am loo xam ne dañu war a toogaat waxtaani réew mi man tey te président Diomaye wóolu naa ko ci loolu mooy taxaw maanaam waxtaane waat réew mi li war a yel ndax Sénégal dafa war a wëy di am 14 régions wala dafa war a am 46 départements wala c'est ce qu'on appelle les pôles régionaux yi war a ñëw wala ndax dañ ko war a def yamale ko ci boo demoon carte zone militaire bu waa ji amoon carte Sénégal zone militaire bi ni mu mel noonu nga xam ne 7 la nekk ciblé pour man Sénégal boobu baax nekk 7 province man sax nga baal ma de ci ndog-ndog boobu waaye dolli la rek dolli tere yokk ñeex la xaw ma waaw parce que nañ xoolaat discours Diomaye ba muy wax nee na dafay rassembler waat toute la population sénégalaise moo xam kii la moo xam kaa la ak ku muntu doon ku ñu doon benn parce que réew mënoo ko tabax doonte waa réew ma duggaluñ ci seen loxo wala indiwuñ ci seen xalaat ma yaakaar ni bu wékkoo foofu yoon la mu recevoir Barthélémy quoi qu'il puisse en advenir donc loolu daal moo gën moo rafet te d'ailleurs daf ko war a def sax pour maire yëpp parce que maire yi dañu am problème boo xam ne loo wax dañ naan état bi même seen politique de décentralisation boobu dafa am loo xam ne nii c'est significatif parce que prérogative yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk les maires yi doxalu ñu yëpp parce que ñii boo leen laajee ñu ne on manque de budget l'État ne nous a rien donné bon est-ce que loolu rek problème bi wala y a des problèmes internes yoo xam ne c'est politique purement politicien bon yu mel noonu aussi il faut ñu toog bërëb waxtaan comme ni mu ko defee ci yeneen kuréel yi voilà ok léegi Sa Wolof bu ñu ñëwaatee un peu par rapport ak les antécédents yu xewoon ci diggante je dirais Pastef ak Barthélémy Dias parce que gisoon nañu ay tonton et cetera est-ce que on doit se départir un peu ci par rapport ak ces querelles là ñu xam ne kat maintenant ces deux institutions ñoo war a daje. waaw non xam nga querelle yooyu nag kan moo ko indi Bart la Bart moo war xam nga wax nag ëllëg du añ du réer lu mat a sedd du reer lu mat a sedd la tey bu ñu waxee bu demee ba Bart war a bind président Diomaye mu gis ko xel di dem ci loolu moo xam lépp looy leble na rafet mais loolu nag querelle politique la wàllu doxalin gouvernance
local ak gouvernement central ak ni ñu war a jëflantee leneen la. li ma jàpp mooy président Diomaye mat na li mu doon te bu matee lu mu doon xam na li ko war mooy même bu ko Barthélemy sàkkuwul woon ci moom sax moom mu woolu ko pour ñu liggéey parce que mënoo di liggéey Sénégal sans nga wax ak mairie Dakar. Oui. mais du tee bu ñu demee ci fee yi ñu ne la non entre Barth ak Ousmane Sonko Barth moo war loolu mooy wax bi bu Barth amee mënee taxaw ci maire Dakar parce que Pastef la neex surtout Ousmane Sonko la neex. parce que xalifa mi mu nekk ci ginnaaw su desoon ci moom xam na ne bu desoon ci xalifa Barth du nekk maire Dakar xalifa wóoluwu ko woon te amoon na droit bañ ko wóolu loolu mooy dëgg Sonko mi ko wóolu te njuumte tax mu wóolu ko ba tax mu yëkkati loxoob Sonko boobu diis lool ci kanamu xalifa ba mu mujj nangu li Sonko bëgg li coalition bi yëpp bëgg te li Sonko bëggoon noonu ba wax ko moom la coalition bi ñi ci nekkoon ñëpp moom la ñuy yëg ba muy taxaw xaar yàlla ci meeting boobu fekk na xalifa di nekk di lijjanti entre Soham ak kay te Soham la gënoon a jox bopp seen audio yi ñu doon def ak yooyu am na ci yoo xam ne ba léegi boobu yi ñu wax xalifa am na ci ñoo xam ne lañ wax xalifa boo bu ca weñ tegee dee dem topp Ousmane Sonko sama doomu ndey lu nekk mu jéng ko ndax yow nga taxaw ci xat-xat yooyu mu yëkkati sa loxo ne kii laa gëm ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall nit ñëpp acclamé kon foofu ñëpp a juum sauf Khalifa parce que xalaat bi Khalifa amoon ñi ëpp ci leader Yewwi buñ ko amoon Barth du falu léegi njuumte la Sonko def na njuumte teg na ku wóolu na woon ku mu warul woon a wóolu léegi ki mu warul woon a loolu gañe na yaakaar na ne téena xëy di ko suxlu mu war a wujji tribunal bi ngay wujji tribunal Sonko gunge la naan lacrymogène yi ak yooyu yëpp mënoon cee dee ak yooyu yëpp yow Sonko nekk ci xat-xat suñ waree def Sonko war a dem kii ngay def conférence de presse pour ruubee affaire goree di dëgg la Barth jaar seen diggante mais loolu du tee ñu xam ne kii gorewul léegi nag comme moom nekk na fi maire yi te mën na fee nekk ba juróomi at yi ñu nekk seen nekk na rafetal li ñaaw bu mu jógee ci président Diomaye li ñaaw bu mu jógee ci premier ministre Ousmane Sonko ku ne la nga am nga joxe la Barth amoon la joxe mooy ak ngoree di ñoom li ñu am muy ak ngor nañ ko joxe li ñu am muy bëgg Sénégal nañ ko joxe fu ñu war a liggéey ak moom liggéey ko fa buñ ko bloqué Ablaye Wade de Khalifa moo waxal boppam ne Ablaye Wade ànduñu dama ko contre mosuma bloqué bàyyi na ma liggéey Cheikh Bamba Dièye moom it 2009 la falu woon étant maire Ndar nee na Ablaye Wade non seulement dafa maa bàyyi ma liggéey mais pont wu Ndar bi sax biñ ko defaraatee feeraay bi nga xam ne bu neexoon état Sénégal mu jël ko daf ko bàyyee maire Ndar noonu la ko élégance noonu lay def mais boo doonee baadoo la mel ni Macky Sall la jiite nit ñi doo leen yéene dara da ngay jàpp naan bu sama maire yi kiiwut ku nekkul sa maire nga bundu xataal ko te alors que boo ko bundu xataalee sa bilan lay yàq maanaam maire Bambey nga dooleel ko ba mu mën a liggéey nit ñi gis ci seen bopp bu fa sa nit taxawee ne su ngeen ma joxee wane xam-xam ba nit ñi bëgg ko bu ñëwee dañ koy jox mais daal di xam ne maire kii bii ci opposition ba la nekk nga koy bundu xataal ba amul résultat tey li nga xam ne moom la Khalifa amoon comme gis-gis noonu la bindee woon Macky Sall bëggoon toog moom Macky Sall xoj ko jël Diène Farba Sarr defoon ko ministre cadre des vies ak xaw ma lan ak lan ca la ñëw dem fu mel ni Padoa yaay parce que xëccoo naag projet bu Khalifa amoon bëggoon def place de l'indépendance nga xam ne suuf gi yëpp day nekk parking en tout cas lim ñu wanoon lu baax la lu daloon xel la te doon na dindi lu bari ci embouteillage bi ak fi nit ñi di gaare te baaxul projet boobu nga suul ko ne Diène Farba Sarr nga koy def ana lu fa Diène Farba def tous fenn daal laa gisaat mu defaraat dem ba ca rond point kii bi ascenseur Padoa bi yow mu def fa jardin public yow fan la ay nit di ñëw di jéggi autoroute bi wala xanaa bala booy jéggi pour noppali si oto yi rey la maanaam duñ xalaat yàq xaalis jàmbur yàq xaalis Sénégal ana tey loolu lum ñu jariñ tous parce que lan xeex Khalifa leen daal laa gisaat mu defaat mooy monument mooy terrain football bu ndaw boobu ñuy kii monument te man gisuma sax nit ñi di ko luyee ci biir ak yooyu maanaam yàq xaalis yàqalaale maire Dakar Khalifa parce que bëggoon nga koo toroxal. mais gis nañ kaw Abass Fall également ak maire de Dakar ne xaw na fi coow ñaan nañ ko génneeg dañu ko siis ak yooyu est-ce que yu mënta répercuté un peu ci gestion beeg yooyu non déedéet waru cee répercuté
ok foofu sax oui excuse-moi justement foofu. oui mooy côté politique bi. oui suñ fa xuusee. mun na indi jaxasoo. mbaa mu yàq seen diggante. oui oui œuvre bi nga xam ni moom la jóg te di ko def. te mu wax ko ci discours am ñëpp xam ko mu ne day jóg c'est un rassembleur. oui nu ko béy boo xam ne nii lépp luy politique bu ko ci dugal. bu caraxee mun na yàq toolam. te du ko jëriñ du jëriñ kenn faf day nekk loo xam ne nii day nekk lu ñu séntu woon te duñ ci am ndam duñ ci am dara. gis-gis bi day mujjee yàqu. pour éviter loolu yëpp nañ fa politique bi génne ko ci lépp loo xam ne action gouvernementale. oui oui suñ ko ci génnee. léegi c'est pour raxas esprit yi. ñu bañ a ñëw ci ay combat politique ay combat yu kenn xamul. comme génn na ci Pastef même on peut espérer que l'aspect politique dina ko démarquer un peu. man li ma soxla woon mooy. oui les maires d'abord ak gaa ñi ñëw du suxlu si. oui nañu wëlbati seen bopp de doon ay conseillers uniquement ay conseillers maanaam dañuy jund projet teg ko nga am ay conseils yoo xam ne dañ lay yedd te duñ ci rax benn politique génn ko ci tant que ñu ngi fa politique bi di ko rax ci biir action gouvernementale mais day doon leneen mooy indi yàqu-yàqu yi parce que am na ñoo xam ne xam nañ dem mais xamuñu yegg yegg boobule dañ koy defee noo xam ne nii day nekk yedd boo xam ne dañuy jël maanaam daal mel ni Sénégal rek gâteau bi la kenn ku ci nekk war nga cee am pàcc ñu génne loolu raxas ko seen bopp ñun ñëpp sax ba ci tabb yi ñuy tabb jël tabbin bi moo am importance tabbin dafa am solo la ngay xool bay tabb nit ne la loolu gunge ci action bi ngay def ba pare réceptabilité bi nga xam moo nekk ci biir nga am yéene ànd ak Pastef ak dowute gu mat sëkk le même engagement que le gouvernement a c'est-à-dire def loo xam ne nii raxul politique raxul dara mais c'est pour le Sénégal c'est le Sénégal qui nous intéresse suñu action ñun ñëpp ak suñu engagement fañ ko war a concentrer c'est ça le bénéfice mooy projet bi nga xam ne nit ñaa ngi wër di wax naan projet bi nekkul lenn dañuy doon wax li yeeg nangam ci ay wax la yem ak yooyu waaw ci ay wax la yem ak ñii naan amuñu kii ñii naan li fi Macky Sall la defoon mais li fi Macky Sall la defoon bu dee lu baax dañ koy conserver jéem ko yokk loolu mooy yoon loo ñëw fekk foofu daan ne bon dara baaxu fii rajaxe lépp du xalaatu Sonko du xalaatu Diomaye te xam naa ni ñoom ñaar buñ ko boolee xam nañ fa ñuy wékku pour ñor di Sénégal mu dem ci avancement parce que loolu lañ soxla mais pas ñëw dugal politique rax ko ci boole nit ñi xoolal ñiy wax naan diggante Sonko kii seen neexoo bii ñu neexoo doyul waaw amul mbuus te du doon séddoo am na seen ñaan du yàgg waaw du yàgg ak kii mais loolu seen yéene la li yàlla di def moom dong moo ko xam dégg naa Ibou Fall sax mu ne ñoom ñaar wute nañ parce que keroog moom président Diomaye moo ñëw waat Sonko fee la toog et cetera et tout moo ñëw bu ñu dugal genre moom la ñuy takkal écharpe beeg yooyu noonu dugal genre wax yooyu xam nga nit moom xel rek la yor waaw mais moom lañ koy takkal parce que mooy président yéeneem la am ok mais yéene boobu nañ ñaan yàlla mu jukkeeku foo xam ne fu baax la ok am na xalaat tabax nañ àndoon ak moom jàppale ko suñu indi suuf ñu indi suuf su fekkee ne ciment la ñu dem jëli ciment bu wow koŋ nga xam ne fu ñu ko dóor dafa day taq rib ok ba pare bañ a yàqu quoi est-ce qu'on peut dire le président Bassirou Diomaye Faye moom aussi il a intérêt à soutenir Barth pour mu réussir projet Mairie de Dakar pour peut-être moom boole ko ci programme ak yooyu d'abord comme Barth jóg na oui sàkk loolu na ko recevoir ba xam fan lan la Barth bëgg oui loolu mooy première oui parce que waxoon na président Macky Sall dafa doon saboter yenn projet yi di ko akimoo yooyu noonu je pense qu'il avait dit xam nga yooyu yëpp bu ñu toogee ñoom ñaar oui dana ko leeral rasulillahi la lu raw sax ñoom seen gën da nga mën na ci sosu ok te nag bu nit ñi seen ne dañuy rax politique ba nga xam ne nii bu ñu kii day fayoo ko parce que defoon na lii xaritam ak kii nangam ñoom seen dayoo wees na loolu je pense qu'il faut grandir loolu doon jeune te loolu seen politique loolu la politique de jeunesse bi ñu bëgg mooy que les jeunes grandissent un tout petit peu en faisant fonctionner leur ni ko anglais bi wax leur moyen donc loolu moo gën ci dëkk mais pas ñu ñëw di régresser wu wàcc au plus bas niveau loolu day yàq
koy jarul woon sax ñoom ñuy gisee. ok kon foo ñu def la distinction entre l'homme en tant que tel ak li muy incarné mu nekk l'institution également. ça bëggoon naa la dégg ci ëllëgu Barthélemy parce que dans l'affaire Ndiaga Diouf daanu nañ ko fi ñu ngi naan sax ministre de la justice li ñuy xaar rek mu xaatim bataaxal yi pour ñu jëlee ko ci boobule mairie wala élection